bismillahi rahmaani rahim ñu laabirawante ñii tudde seen bopp ay quraaniyuun ak ñi leen di déglu di sikk sàkk ga gëm la ñuy wax. bu dee Mbàkke Sakho ak njëlbeenam lam doon woote bokkul ak li muy woote tey ndax ca njëlbeen ga dafa waxoon ne moom mujaddid la loolu la doon wax. di waxit ne mujaddid ab yonantu la ndax ci yàlla la bawoo yàllaa ko yebal ngir mu beesal diine bi. loolu mantiqiyan ñaari muqaddima la yoo xam ne la ñuy jur mooy moom yonantu la kon daa mel ni daa jugoon ngir woote mu bu woon doonte dañu ci baat yi muy wax doo dégg muy woote ne yàllaa ko yónni waaye li muy def ak woote nu bu wala doon naa ko wax ca njëlbeenam yow nee nga mujaddid nga nee nga mujaddid day am téeméeraat yu nekk kilifa gu mag ci réew mi gu ñu xam wax nga ne mujaddid la muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu sa digg ak moom matugul téeméeraat boo bëggee woote mujaddid xanaa da ngay xaar ba téeméeraat dox sa digg ak moom waaye mujaddid moomu yonentu jàngale ca xadiisu Abi Daawud boroom xam-xam yi dañ ko jàngat leeral xadis ba mu am nu mu war a mel te melokaan yooyu benn rek nekkul ci moom Mbàkke Sakho kon njëlbeenam dafa mel ni ku doon bëgg a woot ne yàllaa ko yónni loolu la doon feddli moom mujaddid la te mujaddid yonantu rek la mën a doon. fii mu tollu tey ni muy dundee doonte waxut ko ci làmmiñ waaye jëf ji day tegtale ne moom daa nekk ab yonantu boppam nekk ci diine boppam ndax koo xam ne nee nga jullit nga waaye dangaa weddi sunna si yonant bi yegg ci boo bëggee jullit jumaa dàq nga ko ci sa diine julli tabaski korite dàq nga ko julli ab néew dàq nga ko julli dàq nga noddu dàq liqaam dàq jàng saar dàq siggi ci rukoo dàq ñaari sujjóot dàq siggi ci sujjóot dàq sëlmal lii ku ko tuddee julli saw turu bopp la waaye jotewul ak dara julli gi yonentu jàngale sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalul yàlla waaw moom lim leeral ni muy jullee fi mu toll mooy te nag diineem soxla ci dara li muy def tey suba wala gannaaw suba mën naa soppeeku déwén dara def leneen jamono gën a mi ngi soppeeku waat boo kàbbaree doo yalu doo biral ci julli yëpp gannaaw boo waxee ne tisbaar tàkkusaan timis gee suba yëpp ñaari rakk nga koy julli waaye ñaari rakk yeen nii lay demee da ngay jàng faatiha boo noppee amul jàng saar noonu ngay rukoo amul siggi noonu ngay continuer sujjóot ñaari yoon amul benn sujjóot am nga rakk boo demee ci rakkam ñaareel ba defaat loolu jàng faatiha rukoo continuer sujjóot julli ci sujjóot la yem boo sujjóotee rek julli gi jeex na xam nga lii ki koy def di ko wax tuddee ko julli wala mu tuddee boppam ne ci lislaam la nekk sa dëgg-dëgg daa nekk ci diiney boppam ku ko gëm ànd ceeg moom nga la wóor ne toppi nga beneen yonent ba bokkul ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te li ko yóbbee loolu li muy wax ñu mën koo dégg li muy feeñal lam nëbbëg la ca gannaawam yàllaa xam waaye li mu feeñal li muy wax mooy alquran ji leeral na lépp soxlawut leeralu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran borom xel lay waxal liñ digle mooy nañ settantal nañ xalaat na ku ne settantalal boppam wax naa ko bés ne ko lii nga wax bu dee loo gëm la dangaa war a noppi ndax borom xam-xam yi jël seen xalima firi alquran ak ñi toog di leeral ci seen làmmiñ ba ci xadis yi leeral alquran ci jëfi yonent bi ak ay waxam yëpp ay leeral la bu dee yow nee nga buñ déglu kenn na ku ne dema xelam ba noppi foo toll yaa ngi wax li ngay wax bëgg nga nit ñi déglu ko bëgg nga ñu gëm ko jëfee ko yow yaay kan foo jëlee sañ-sañ ba diine yàlla ji alquran ji yonent yàlla Muhammad sañu la leeral ay saxaabaam kenn sañu la leeral mboolem borom xam-xami lislaam yi njëkk yu mujj kenn sañu la leeral dara yow kenn yaa sañ a leeral ndax boo dàqee loolu ba noppi yaa ngi wax yow te sa wax yëpp nee nga dangay leeral alquran sañ-sañ boobu fan nga ko jëlee
moo tax képp kuy déglu Mbàkke Saaxo di ànd ak moom wala ngay gëm dara ca loola muy wax na la wóor ne kuy jàngale beneen diine ku nekk ci leneen lu dul lislaam moom ngay déglu boo ko dee jëfee it yaa ngi ci leneen lu dul lislaam tooñ sa bopp ak fooyee diine mënta weesu déglu ku mel nii bëgg a jëlee ci moom dara lu bokk ci diine yàlla yi wax naa leen ay yoon képp ku weddi sunna ne dangay doyloo alquran booba nga weddi alquran ndax alquran ni boo ko gëmoon foo ubbi ci alquran mu delloo la ci sunna sa julli gi ngay julli sax de li nga tuddee rukoo kan moo la jàngal ne lii mooy rukoo bu alquran diglee rukoo it baat bi ñëw ci alquran ku la wax ne rukoo du mooy nga samp sa ñaari loxo ci suuf yëkkati say tànk bu jëm kaw ku la wax ne noonu du rukoo noo def ba xam ne kii rukoo day sëgg jàpp ci ñaari womam ku jàngale loolu ku dul yéen yàlla Muhammad ku la wax ne sujjóot du mooy nga jaaxaan teg sa ndong ci suuf kulli sa ñaari bët di xool ci kaw asamaan ku la wax ne du noonu lañ war a sujjóotee noo def ba xam ne sujjóot mooy teg dee ci suuf fan nga jàngee loolu fan nga jëlee loolu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lislaam bi nit mënut cee def lu rëy wala lu tuuti lu mën a doon lu dul yonent bi moo ko leeral waxi seytaan gi ñuy wax naan alquran amul lu gën a leer loolu wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum seytaane mooy wax yu ay ndawam ngir ñu mën a dagg sante waaye gis nga ba yàlla ne sujjóot leen bu yonentu sujjóotul woon kenn ci àdduna xamul lu ñuy sujjóotee kenn mënta sujjóot ba yàlla ne rukoo leen kenn xamul naka la ñuy rukoo ay lu dul yonentu moo koy jàngale diine bi yépp it noonu la kabbar rek ba yàlla ne kabbar leen ku la xamal ne kabbar allahu akbar lay doon ku la xamal ne kabbar allahu akbar lu tax waxoo allahu kabirun wala allahu mutakabbirun wala nga wax leneen diine ji amul ci lenn yonent bi benn saf la ci àdduna benn saf la am ci àdduna mooy leeral alquran moo tax dundam gi ay waxam ak jëfam yépp li ko taxoon a jóg mooy leeral alquran karim kon ku wax ne dangay doyloo alquran weddi yonentu wax naa leen ne buñ alquran moo la wax toppil yàlla toppul yàlla doo jóg ne maa ngi dem barab sàngam di seeti yàlla ngir toppi ko naka ngay toppee yàlla lu dul jàng alquran ji jëfee ay ndigalam daw ay tere jël njàngaleem alquran jooju ne la toppal yonent bi jërul paas jërul jóg sol daal ne maa ngi dem barab sàngam ngir topp yonent de naka ngay def roy sunna si yonent bi roy ko ci ay waxam ak ay jëfam déglu am njàngaleem jëf nam ko diglee moom la alquran wax ne mooy royukaay bu baax bu rafet bi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana loolu nag ci gëm yàlla gëm bés bay cee tax muy wax waaye alquran jii nga wax ne moom ngay doyloo bay yonantu te boo sëggee muy la siggil demal nga déglu ji yonantu demal nga xooli yonantu yow naka nga def ba xam ne alquran jii la yàlla wàccee ci yonantu xanaa dangaa fekkee ba alquran di wàcc wala yonantu da ko jàngal ay nit ñooña jàngal ko ay nit ñooña jàngal ko ay nit ba mu yegsi ci yow lu tax nga mën a nangu lii yegsi ci yow jaar ci ay nit te ci même nit ñi du ñaar du ñett nit ñi la jox alquran silsila bi alquran jaar ba yegsi ci yow même silsila bi la sunna jaar ba yegsi ci yow kon kay da nga naan ñii doonuñu dëggu doonuñu jub du ma nangu seen wax nga boole lépp sànni wala ñu jub lañ ñu dëggu nga boole lépp nangu xadis bu wér te na xadis di wéree borom xam-xam yi jàngal nañ ko ba mu leer jullit ñi xam nañ ko bu baax a baax ku ci xam-xamam màccul bu ca bëggee lu leer dana ko laaj ko ko xam fii xadis jaar ba wér ña la jox xadis yi mooy saxaaba yi ñi la jox alquran mooy saxaaba yi kan lañ jox alquran jox ko xadis mooy taabi'iin seen taalibe ñooñ jox ko seen taalibe ñooñ di ko jokkalante ba mu yegg si ci yow nga am waru jàng ko xam ko jottali ko mu mën a continuer nga ñëw topp sa bakkan topp seytaane tànn ne man li lay jël waaye lee awma ca soxla loolu boo ko defee yaa ngi ca beneen diine kon ñii tuddee seen bopp ay quraan yoon te la ci gën a doy waar mooy ñu bu dee fii ci Sénégal moom ñu ngi fi woote ñëpp ay jaahil la ku ci jàngit laneen la jànge mën naa am xam-xamu mbay la am wala xam-xamu napp jën wala xam-xamu laneen waaye kenn na jàngut ci lislaam ba xam ko am na ñu ci ëppal am na ñu xamoon seenu njëlbeen ñuy weddi moo tax weddi ci boppam mooy gaal goo xam ne fa muy teer du neex mbokki borom mukk